tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la seen des patriotes comme ni ñu doon ko waxee saa su ne bu fekkee ne kan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partage commentaire muy noonu kaddu yi nga xam ne nag Pape Sané yëkkati woon na ko mu nekk nag ay kaddu yoo xam ne jamono bii nag ñu bëree bëri li ñuy wax mooy kii di Pape Sané mbir mi dafa war a leer ginnaaw bi mu nee ne am na benn banque boo xam ne ab homme d'affaires moo fa dem ngir retirer xaalis bu toll si 8 milliards mu nekk nag lu doy waar ginnaaw bi mu bëggee jël 8 milliards yooyu nag waa banque bi dañoo mel ni dañoo bañ 6 milliards yi lu ni mel bi mu amee nag benn ministère daal di woote direct si banque bi ne leen ñu jox ko xaalis bi lu ni mel nag bi mu ko yëkkatee moom Pape Sané question bi jug mooy ndax ministre boobu noonu ministre actuel la am déet moom mu dëggal que ne ministre actuel la jamono bii nii ñuy wax kon nag boobee ministre ana ban ministre la li patriote yu bëree di sàkku nag te di ko laaj mooy moom Pape Sané mi jamono bii nag dañ koo war a woolu mu leeral mbir mi ndax ministre boobu ban ministère la ndax jubal jubbanti la ñu woote ñi woote jubal jubbanti nag bu ñu demee ba ay ministre jubadi seen biir loolu nag lu ñu war a leeral la kaddu Pape Sané yooyu nag patriote yi daan nañ si def ay réaction def si ay jàngat di wax kan daal procureur jamono bii daal dafa war a addu si mbir mi ñu teewlu réaction yi nga xam ne patriote yi nag daan nañ ko si amal ginnaaw kaddu yi Pape Sané yëkkati. Pape Sané de ay waxam man gëmuma ko ba keroog ñi indi firnde ak lay wi leer na li mu wax dëgg la waaye mu mel ni waa système bi dafa am loo xam ne ñu ngi koy bëgg réussir loolu mooy lan fexe ba nga xam ne gouvernement bi li muy liggéey duñ ko fësal chaque jour ñuy créer fait divers pour nit ñi di wax ci loolee fàtte tudd li gouvernement bi di liggéey dafa mel ni ñoom loolu seen plan la ndax opposition nekku fi média bi léegi mooy opposé wu léegi chaque jour dañuy jéem a xool rek loo xamante ni dañ ko wax nit ñi nekk ci di wax duñ tala xool li gouvernement bi di def wala ñu di ko fësal ndax fan yi bind nañ fi ne procureur bi si boppam li mu sàkk woon ci lever immunité parlementaire Birame Mangara ak Amadou Ba juge bi da ko rejeté ba tey journal xëy nañ bind wax lu mel noonu bëri na journal yi bu tiitare te man loolu gëmuma ko ba keroog gouvernement bi di ci communiqué bu fekkee danañ ci wax wala ñàkk si wax Pape Makhtar Diallo génn na di xataraayu ñu di ci commentaire Pape Sané di la waxaat lii waaw comme nag ñoom li nga xamante ni mooy alaw réew mi war a delloowuñ ko opposition nekk fi léegi média bi lañuy jël mu nekk opposition ñi nekk seen ginnaaw léegi di fexe di créer ay faits divers yoo xamante ni dañ ci nekk di coow ba li nga xamante ni mooy liggéey gouvernement bi duñ ko mën a nekk di wax loolu dafa mel ni ñoom ñu ngi koy bëgg a réussir te loolu nit ñi waruñ leen koo may te it gouvernement bi dañoo war a jël seen matukaay yu leer nañ képp koo xamante ni da ngaa nekk ci gouvernement bi di liggéey bu dee da ngaa def scandale buñ la nekk di la nëppal wala di la suturaal nañ la génne teg ci pinc mi bu dee yaa jël nga delloo ñu daaxal ak jël keneen ku jub teg ndax jubal jubanti lañ woote nana jàpp ma ne benn ministre luubal na ndax dégguma ko fenn te yaakaaruma itam na am na ndax gouvernement Sonko yaakaar naa ne moo ëpp renseignement ñëpp te ku ko xam ci ni muy doxee ak ñi ko jege ci ak dëggum yaakaaruma ne benn ministre dana def loo xam ne defewul mu de la seetaan wala di ko bàyyi man yaakaaruma loolu am na ñi nga xam ne nag ñoom ñooy taxaw di wax ne gouvernement bi dafa am ministère yoo xam ne dañoo luubal wala nangam dañ leen war a woo ci yoon bu dee li ñu wax dëgg la ñi sanctionné ministère boobu jël la li nga xamante ni moom la jël bu dee am na ñu jël ko dàq ko fal keneen su dee li ñu wax nag amul waxi soor ak waxi sos wala ñi fay leen pour ñu wax ñoo tax ñu koy def ñu indi procureur nañ buñ ko amul ñu jàppale yóbbu ci kaso bi tëj
parce que mënoo laay toog ñëpp di la dégg ngay sol gouvernement di tudd ay 6 milliards defoon nañ ko si Abbas Fall naan 5 milliards Adama Gueye bañ ko wooyee indiwul dara lu mooy nekk fu di jégalu yu mel noonu yooyu dafa war a jeex. directeur publication Le Quotidien La Tribune gis nga ni ñu fi waxee seen wax yooyu bi ñu leen wooyee itam gis nga nekk fi di jégalu yu mel noonu ah Omar Sow nekk fi ñu wax lu ko ne ñu xaw ko muy jégalu Abdou Diallo itam noonu yooyu dafa war a jeex nag toog si sa plateau télé di wax lu la neex te du mujj fenn loolu gars yi dafa war a jeex. rupture bii nga xam ne moom la ñu woote nag boo Mamoussa moo nar a nekk paaka bi nga xamante ne mooy rey projet moom day bett ay lu baax moom dafa am ba tax lu neex waay wax lu neex waay def loolu du loxo réew boo waree jàpp da ngay jàpp boo waree tëj da ngay tëj mu jeex tàkk. kan daan ak lim wax war na koo leeral ndaxte dafa wax ju doy waar boo ne am na benn homme d'affaires boo xamante ni ba laaj ci benn banque nanguwuñ koo jox benn ministre woote téléphone ne nañ ko jox maak moom dañoo signé contrat muy loo xamante ne war naa leer ban homme d'affaires la kan la banque boobu ban banque la ndaxte kat li tax mu war a leer mooy moom ci boppam mu Pape Sané ci boppam lañ war a woo mu lu leeral mbir mi ndaxte dañ fee toog ku ne di dégg bëccëgu ndar kam du benn yoon ñaari yoon Ousmane Sonko bi nga xamante ne mooy chef de gouvernement bi taxaw wet El Malick Ndiaye mii nekk président assemblée nationale mu ne El Malick Ndiaye mii bu randaloon 200 francs sax laa la wax midi 30 ñu wàcce ko yow nga koy dégg nekk ci réew mi xam ko xam ne lii ndaxte am na ñoo koo xamante ne wàcce nañ ko ci gouvernement bi fi nekk nii ak tel gii ngir am jiixi jaaxa ci moom ne dañ koo jox alal goo xamante ne lewut muy oto wàcce ko mu doon directeur nga xam loolu nekk ci réew mi te mënoo wax kan la kooku kan ay tappalee ngi ci biir te Pape Sané mii man de mbiram def maa yàgguta damaa yàgguta soobu ci mbiram digg yàlla mbiram moom soobuwuma ci ndaxte nit koo xamante ne bu nit ñi waxee benn da ngay tàmbalee fa gën a diis nga jëm fa nit ku mel noonu da ngay tey ci moom wéewuma lim wax dëgg la géwuma lim wax mais weddiwuma ko itam ndaxte bu fekkee ne la tax ma koy weddi mooy naan ko leeral ba ñëpp xam ne lim wax du dëgg wala dëgg la waaye la ëpp ci man mooy ñàkk koo gëm ndaxte journaliste yi dañu bari ci moom ay gros mots lañu maanaam dañu bëgg mbir gros mots maanaam baat bu diis boo xamante ni ñëpp kenn waxu ko mu ñoom ñu wax ko loolu mooy seen problème mais lii moom daa jar naa leeral bu baax ndaxte lii nag day jaxase lu bari tey ban ministre lay wax kenn xamut ban la kenn xamut waxu turu ministre homme d'affaires gi waxu ko banque bi itam waxu ko kon na leeral mbir mi ñëpp xam ne lii kii la ñu teg ko ci yoon ndaxte réew mi kat loolu moo fi nekk leneen ne ko fi bu fekkee ne woon bu fi Macky Sall nekkee ku fi def lu ku sàcc alal lu réew mi ñu yokkalaat la garaat ñu mën a wax ne waaye ñii dañoo wut ay lanceur d'alerte lan moo tax ñu wut ko Sénégalais yi ñëpp a ci bokk yem ku jubadi fii ak ki nekk ci gouvernement bi ku fii nekkul moo ci bokk yem kon lii muy waxu tappale ni na ko dem leeral mu jeex tak